kon ñu fàttali ne maanaam ñu ngi ci téere bi nga xamante ni mooy Nahju Qadaa il Haaj téereb Sëriñ Tuubaa xaatimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag tey suñu bind mu ngi commencé ci yaani li ma ci jublu ñu fàttali ne nag ñu ngi eggalee ñaari waxin yoo xamante ni dañ koo commencé woon te yëggul muy fi mu waxee woon ne izaa jaa fil hadiisi anna rajulan ak fi mu waxee woon waxaala xidman saa'iran wa innaka ñaari wax yooyu moom mooy yeggalewu nii. kon nag bind muy commencé yaani li ma ci jublu annaka naka yow waajibun aji war la aleyka ci yow an tamtasila ci nga topp maa la nga xam ne amaraka digal na la bii ci mu rabbu ko sa borom min xaddil basari ci damm sab gis. ndax kat li anna fil xadis naka nekk na ci xadis ba anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na inna rajula naka waaji la yansoo dana xool nasratan ab xool yan xalu boo xam ne dana yàqoo bi ci moom xal bu ab xolam kama yan xalu comme ni nga xam dana yàqoo al adibu derba fi dibaayi ca sibij ga laa yantafiu te du ko jëriñooti bi ci moom abadan ba faaw. nee na doomu aadama bi kat dafa war ci moom mu topp li nga xamante ni moom la ko suñ borom digal ay teggin la ci mu topp ci li nga xamante ni moom la ko suñ borom digal nga xam daf ko war a topp carrément lépp loo xam suñ borom digal na la ko rek loo mën nga di ko ci jëfe te topp ko bu wér-wér. mu waxoon ne nag bokk na ci li nga xam suñ borom daf ko digal nit ki mooy mu damm ab gisam ndax yonent suñu borom dafa wax ci alquran wax yonent bi ne ko waxal julli ñu góor ak julli ñu jigéen ñi ñu damm seeni gis mooy fi mu waxee ne xullil muminina yaxuddu min absarihim ak fi mu waxee waa ne xullil muminaati yaxudduna min absarihinna mooy julli ñu góor ñi ak julli ñu jigéen ñi dañ damm seeni gis te bañ a def rek luñ bëgg a xool luñ bëgg a seetaan loolu tamit nañ koy wattandiku mooy ci góor ñi ak ci jigéen ñi. te ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne góor muy doomu aadama bu waxee góor rek dugalaale na jigéen waaw dañu bañ jigéen ñi di góor ñu ne góor rek mel na jigéen ñi niñ cee génne déedéet ñëpp a ci bokk buñ ne góor rek dugalaale na maanaam jigéen ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci ab xadis ne kat nit dana xool boo xamante ni benn xool rek boo xamante ni dana yàq xolam nga xamante ni dootul mën a jëfandikoo xolamam. te xam nga ne doomu aadama maanaam xol la fi na xol mooy yont boo xam ne am na benn cër bu nekk ci biir doomu aadama cër boobu bu yàqoo rek maanaam lépp yàqu waaye nag bu baaxee lépp baax te loolee moom mooy xol doomu aadama. mooy nag doomu aadama dana xool benn xool boo xamante ni xool boobee maanaam dana fa jaaree xool booba yàq xolam bu mujj dootul mën a jëfandikooti xolam ba mel ni nga xamante ni ab der buñ ko siwijee nga xamante ni muy yàqu nga xam ne dootu mën a jëfandikoo maanaam doomu aadama xool am na benn xool wax mën na kaa xool rek mu jaaree ca yàq ak xolam ba faaw nga xam dootu ko mën a jëriñootee. waxaala wax na tamit ash-sha'ir waykat ba wa innaka naka yow in arsalta ndem yebal nga tarfaka sa gis ra'idan muy wëndeelu li xal bi ka ñeel sab xol ataabat ka mu sonal la alman yawman ab bis almanaziru xooluwaay ba ndax kat ra'ayta da nga gis allazi loo xamante ni laa kulluhu déet léppam anta yow xaadiru nga aji am kàttan alay ci moom wala anta te yow déet yow saabiru ngay aji muñ an ba'di ci lennam. nee na woykat bi dafa wax ne kat bu fekkee ne da ngay sànni sab gis di xool rek di wëndeel di xool lu la neex nee na kat da nga xool ba xool loo xamante ni benn bis dana la sonal lool nga xamante ni da nga xool ba xool loo xamante ni dootoo ko mën a muñ nga xam ne da ngay continuer rek ca di ko xool ndax léegi bu boobaa sa bànneex dana ca taxaw saytaane tamit dëgg ci sa bànneex foofu noonu ëpp la doole ba da nga xamante ni dootoo mën a bàyyi loolee dootoo ko mën a muñ da ngay continuer rek nekk ca di xool. moo tax waykat bi ne maanaam nit ki kat bu yebalee ab gisam muy wëndeelu di xool rek bis kat dana ñëw loolee mu doon xool sonal ko lool ndax kat lam doon xool dana am doole goo xamante ni dana ca nekk ba mujj gi loolee koy ëpp doole nga xam dootul mën a mujjati loolee nga xam day continuer rek ca nekk di ca xool. waaw xam nga tamit xool tamit su fekkee da ngaa xool loo xamante lu araam la nga xam na nga ne tourné rek yem ci mu nekk lu araam nga daal di tëdd ko wala daal di koy dummóoyu
nga xam benn xool la nga xam yow jublu ko ci woon da nga ne nii rek daal ci dal su boobaa loolee xool boobu deesu la ci bindal bàkkaar waaye su fekkee nag da nga kaa xool ba pare delluwaat nag xoolaat ko nga xamante ni maam yaa ko tey nag boobaa nga xam boo xoolee dara xool bu njëkk teyoo ko dina ci bindal bàkkaar waaye boo delluwaat di ko xool rek fi ne yaa ko tey su boobaa loolee dina ciy bindal bàkkaar waaw kon maanaam noonu la tëddee kon daal noonu la tëddee mu waxaat ne nag waqaala wax na ndax fi ne xool dafa yéeme fi ne daanaka njaalo ci xool lay commencé fi ne bët moo indi lu bëree bëri fi ne jafe-jafe ndax fi ne dara boo ko defagut wala bëgg goo ko rek da nga koo gisagut ñaari lu bëree bëri loo def rek fi ne da nga koo gis nii ba pare da koy def waaw fi ne doom nit mën naa xool loo xamante ni ci jamono bi mu ko xoolee mën naa bañ a am maanaam effet mën naa bañ am jeexital ci moom waaye day dem ba jimmi jamono mën naa toog ay at loola commencé dikkaat nga xamante ni ci jotaay boo xamante ni matoon na ñaari at wala ñetti at ci ginnaawam ca la xooleewul loolu léegi nag day dem ba léegi xelam da koy indiwaat ndax xel day mel genre mémoire boo xamante ni day mën a indiwaat ay mbir teewalaat ko ci sa jamono fi mu toll nii nga di ci xalaataat fekk loola weesu na su ko defee nag nga commencé na léegi di jëf ci loolee waaw ndax fi na xel bu gisee xol bët bu xoolee dara rek maanaam xel day commencé day xalaat di xalaat ci loolu lu mu doon ak maanaam commencé di ci indi ay xelam daal ay xalaatam su ko defee nag xalaat yooyu day mujj dem ba ci ak mu wàcc ci biir xol léegi xol na commencé di ko bëgg léegi bi mu xol di commencé di ko bëgg nag bu yàggee ne léegi day dem ba daal di sar nag wàcc ci biir cër yi su wàccee cër yi nag léegi bu ko defee nag cër yi dañuy daal dem rek daal di koy jëfee waaw nga xamante ni maanaam moo tax ñu ne xool dafa garaaw ndax lu bëree bëri fi mu toll nii ci la xool la soqee ko fi ne boo xoolee waxaala wax na aaxarum keneen laysa sujaa di jàmbaar ji allazi di ki nga xamante ni yax mi dana aar fawaarisahu ay gawaram yow ma tixaani ci bésub jamante ba isaamal xarbu neem xare ba tastaayilu dana tàkk laakin waaye man ka nga xamante ne xadda damm na tarafan ab gis aw sanaa wala mu lem xadaman ndëggu ya mooy tànk ya anil maasi walis mooy ak yàlla fa zaaka kookee alfaarisu mooy gawar ba albataru bi aji jàmbaari ngay bàyyi xel na tamit léegi-léegi ci sunu borom ak ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ni ñuy jàppee ak njàmbaare ci doomu aadama li nga xam moom mooy ak njàmbaare nga xam moom lañ koy fonkee moom lañ koy nawee moom lañ koy taggee moom lañ koy téye moom lañ koy jàppee loolu du bokk ak ni doomu aadama yi léegi di jàppee ak njàmbaare loolu tamit dee ko bàyyi xel baax ndax jamono ci moom moo doy waar kon dafa wax ne jàmbaar dëgg-dëgg doonul ki nga xamante ni mooy ki dem ca xare ba fexe ba nga xamante ni maanaam ak njàmbaareem tax na mu aar mboolem ñi nga xamante ni ñooy ak gawaram ba kenn laalu leen kenn defu leen dara xam nga kooku maanaam ci saaxir njàmbaar la ku jàmbaar la ci saaxir nii waaye ci xaqiqatan ci dëgg maanaam loolu taxul ñu naan njàmbaari dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare nañ ba eggal mi xare bi eggal mu ne kat jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji mu ne nag jihaad jooju mooy jihaadu bakkan gi fi ne loolu moo nekk fii ba léegi ndax mu ne dëgg jàmbaar moom mooy ki nga xamante ni fexe na ba damm ak gisam te ndax loolu damm sa gis fexe ba téye say gis loolu ci jihaad la bokk waaw jihaad ak sa bakkan ba téye sa gis nga xamante ni du xool jëmi ci loo xamante ni yàlla bëgg ko ak ki nga xamante ni dafa jihaad ba téye ay tànkam du dox jëm ci loo xamante ni yàlla digalu ko mu ne kon kooku nag mooy dëgg jàmbaar waaw nee na daal jàmbaar dëgg doonul ki nga xamante ni dafa mën a xeex ci saahir nga xamante ni kum dajal rek tër ko wala muy xeex boo masalan tey boo ko wàccee ba mu gën a wàcc ci ñun mooy làmb yeeg yooyu nga xam day daan ñaan kii dafa jàmbaare kum dajal daan ko ñu di ko tagg naan ko yaay roi des arènes nangam fi na yooyu du njàmbaare waaw loolu du njàmbaar ndax nit ki mën naa jàmbaar ci saahir nii waaye yambare lool ci baatin mooy mënta téye bakkanam ci bu fekkee dafa fipp mënta téye tamit bànneexam ak maanaam yooyu noonu buñ fippoo
nga xam du ci jiim dara léegi-léegi maanaam da leen di bàyyi rek ñuy wëndeelu noonu waaw léegi nag mu ne maanaam jàmbaar dëgg daal nee na soo ko bëggee xam nee na mooy ki nga xamante ni fexe na ba téye ak gisam te du xool lenn lu ko yàlla digalut mu xool ko fexe na ba téye aw tànkam loolu lu am solo la téye sa tànk doo dox jëm ci yàq kenn di ko liggéey baa ngay dox jëm ci dëddale ay nit baa ngay dox jëm ci loo xam lu yàq la nga xam téye nga say tànk yow doo ci dox lenn lu yàlla digul loo ciy dox rek lu baax lay doon neen nag boo dee xool dëgg jàmbaar tey xool ku jàmbaar neen kooku mooy jàmbaar ok mooy ne walaatu kastir bul bëril xaytu kuntu foo nekk allahwa fo wa daxka ak ree maa taxarrukin ànd ak yëngatu wal laxwa ak neen wal iditi tiraaba ak bajantiku wa tataawulu ak joxamtiku ilaa tatalloin jëm ci lu ñu nëbb waaw wal idtiraaba ak bajantiku wa tataawulun ak yoxamtiku ilaa tatalloin jëm ci yërndu ala xafiyin ci lu ñu nëbb musjalan lu mu mën di noonu fa innahu naka loolee alaamata tey si màndargam tooy la ba daa feeñ na wa xifatal aqli ak woyofum xel li man ñeel kam taxaw da baaxoo na ko nee na bokk na ci li nga xamante ni moom dañ koy wax bokk na ci ay teggin mooy nit ki su toogee nee na bul bëri kat foo nekk nee na bul bëri ak fo nee na bokk na ci ay teggin nga bañ di bëri ak fo ak li nga xamante ni moom mooy ak reetaan ak tamit di yëngatu yu bëri ak ay caaxaan ak li nga xamante ni moom mooy bajantiku ak di yërndu jëm ci loo xamante ni maam di yoqamtiku di yërndu jëm ci loo xamante ni lu ñu nëbbu la ndax kat nee na yii yëpp képp koo xam daf koy def nee na loolu muy def kat maam na xam ne mu ngi def loo xamante ni du ay teggin te ñaareel ba tamit ci woyofum xel la bokk waaw ndax nee na ree gu bëri ak tamit caaxaan yu bëri ak fo mu bëri ak bajantiku ak yërndu di jëm ci loo xamante ni luñ la nëbbu la ndax doomu aadama su nëbbee dara loola waroo yërndu jëm ci ngir di ko yoqamte ko yërndoo ko xool loolee mu nëbb lu mu doon loola tamit dafa yaatu mën naa boo dem ba ca leen portable am lu mu ca denc bëggul koo gis bu ko xool maanaam lettre am bu mu teg nëbbu ci am lu mu ca bind nëbbu ko bu ko xool néegam la mu fa denc nga xam loola maanaam personnellement mbiru kiyam la privé am la loolu tamit bu ko xool nga xam daal lépp loo xamante ni daal luñ nëbbu la rek nee bu ko dañtu di ko xool ngir du xool lu mu doon waaw ndax ka nee yii yëpp rek ci màndargam xel mu gàtt la bokk nee na koo xam da koy def nii rek di ko def nii da gis ne kii maanaam boo xoolee li muy def nii maanaam da gis ne ci xel mu gàtt daal ci la tegu nii waaw ndax fi ne boo xoolee tamit loolu ngay def noonu lépp fi mu toll yow bëggoo ko la ko def te waxoon na ci gannaaw lépp loo xam bëggoo ko la ko def it yow bu ko def kenn waaw nee daal yooyu yëpp daal koo xamante ne gis nga ku koy def xamal ne kooku maam xel mu gàtt la yor te maanaam ku woyofam xel la nii mu ne kon na nga nekk saakinal jase di aji dal aw yaram la dal majlisi fa jotaay ba walazim na nga tàqoo asumta noppi bi radin ci ak dëdd tufat def na la jëriñ wasbir na nga muñ ala sabbi ca ŋàññ wa wala tujibul tontu ahadan kenn kun na nga nekk kama xaala kam na waxee woon al adibu aji xam ja nee na boo fekkee da ngaa toog ci ab jotaay nee na nga toog ci toogin wu dalal saw yaram bañu nekk ko xam da ngay bajanti yëngatu ko yu bëri waaw di yoqamti ko fa ne nga jëmee ko fa nii sa gis lu ne ngay xool nee na yëpp bu ko def nee na boo toogee toogin wu dal te tàqoo nag ak noppi waaw wala nekk rek koo xamante ni jotaay boo toog yaa fay gën a rëy au làmmiñ nga xamante ni fu nit toll rek maanaam dana dégg sa kàddu ca kaw waaw nee na loolu bu ko def nee na boo toogee téel saw làmmiñ tayit na nga doon koo xamante ni tamit na ngay muñ ci lépp loo xamante ni nit daf la koy ŋàññ ak dina ci xas nee na bu la nit ŋàññee wala moo xas la wax la wax ju ñaaw nee na muñ ko te bul ko tontu tamit boole ci nee na na nga mel ni rek la waykat ba waxoon nee na wala xadd mu ne is ngir a tasaababu ŋàññante
maa takaasu bi ànd ak fenalante min aqbahil xisaal yi mu ngi bokk ci gën gaa bone jikko kat tadaaru bi niki dóorante wa kathratu daxki ak bëri ak ree tumiitu day rey alxal ba xol ba fa xallilan na nga néewal a daxka ree tur di da nga gërëmloo rabba buur ba nee na kat li nga xamante ni moom mooy xasante ak ŋàññanti ak fenalante neen yooyu yëpp rek ci gën gaa bone jikko ci la bokk lu mel ni tamit dóoranti ak reegu bëri ne yooyu yëpp rek maanaam baaxul ndax nee na reegu bëri moom day rey ab xol ndax nee na képp koo xamante ni bëgg na suñu borom gërëm ko nay néewal ak reeyam ndax suñu borom dafa waxoon ci alxuraan ne fal yadxaku xalilan wal yabku kathiran na ngeen di néewal seeni ree te ngeen di jooy lu bëree bëri waaw ndax nee na reegu bëri day rey ab xol waaw ni ki noonu tamit xasante waaw di ŋàññante nga xam xuloo bu bëri xasante yi gu bëri comme niñ ko xamee rek nit ñi di ko def ne yooyu maanaam ci jikko yu bon ci la bokk ni ki noonu tamit fenalante nit ki fenal la yow tamit nga daal dem rek di ko fenal di yaakaar ab deram waaye da nga dégg nit ki waxal dara nga demaat commencé waat di yaakaar ab deram ko fenal ak maanaam ngeen di fenalante daal nee na loolu maanaam ci jikko yu bon ci la bokk nit ki bu la waxee lu ñaaw wala mu def la ko bàyyi ko rek moo ko boromam te xam ne bu ëllëgee ma xam suñu borom dana lijjantee ñaar waaw ni ki noonu tamit ak dóoranti loolu tam nga caa dugal xeex waaw ni ki noonu tamit jekk tamit di dàqante ko dóorante nee na yooyu yëpp maam ci jikko yu bon ci la bokk nii waaw kon nee na yooyu yëpp na nga koy moytandiku waaw nee na yaa ni li ma jublu an na minal adabi naka bokk na ci ay teggin almardi ya ñu gërëm allah tukkitira nga bañ a bëril allahwa fo wa daxka ak ree wal laxwa ak neen wal idtiraaba ak bajanti wa taxarrukin ak yëngatiku wa tataawule ak yoqamtiku li talluin jëm ci yërndu alaamaa ci doon xafiyan lu ñu nëbb la fa innahu naka moom min alaamati tey si muy bokk ci màndargam tooy wa xifatal aqli ak woyofum xel wa kon na nga nekk saakin di aji dal maa dumte li fekk yaa ngi sax fil majlis jataay ba mulaazima sumti aji taqu ak noppi illa an tusala ndare bu dal laa laaj an say in walif dara fa tujiba ta ngay tontu an walif ko bi xaf di sawtin ci suufe ak kàddu aw taxtaaja wala ngay aajowoo ila sualin jëm ci ak laaj aw talabihi wala bu dañoo sàkku ci yow dara kon nag fa tatakallama ba da ngay wax ala xadri xaajari ci kem aajo ja wala tasida bul dolli ala maa ci loo xamante ni tudd tarra def nay lorloo ilahi jëm ci moom min zalik ci loolu ndax kat nee na tamit fa inna fi sumti nekk na ci noppi sitran sutura waraaxatan ak nooflaay kama xiila comme ni mu ko waxee nee na isturi na nga suturaal al ayib ya mastataxante loo man bi sumti ci noppi ndax inna fi sumti naka nekk na ci noppi raaxatan nooflaay li samute ñeel aji noppi ja wajaal na nga def a sumta noppi jawaaban muy ab tontu ina ayita ndem lott nga ci tontu ka ndax ka robba xawlin balaa na wax joo xamante ni jawaabu ab tontam fi sukuuti nekk na ci noppi ndax kat nee na wa fil xikmati nekk na ci xikma bokk na ci xikma ya nee nañ kat law kaana bu nekkoon alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana kon dina nekk as sukuutu noppi zahaban di wurus wax ji mu waxoon noonu ci ginnaaw moom lay saraawaat nee na bokk na ci ay teggin nga bañ a doon koo xamante ni da ngay bëril ay fo mu bëri ak reegu bëri ak ay caaxaan yu bëri ak tamit bajantiku ak yoqamtiku ak yëngatu gu bëri ak yoqamtiku jëm ci loo xamante ni nit ki da koo nëbb ngir bëggul kenn gis ko ndax nee na yooyu yëpp rek ci màndargam gàttum xel ci la bokk tey nee na bu fekkee da ngaa toog ci jataay nee na jataay ba na nga toog ànd ko dal di bañ di yëngatu rek foo toll tey na nga tàqoo ak noppi bañ a doon koo xamante ni jataay boo toog rek yaa fa gën a ëpp wax yaa fa gën a maanaam rëyu làmmiñ nga xam fu ñu toll rek dégg sa kàddu nee loolu bu ko def boo toogee ci jataay nee na nga tàqoo ak noppi tey nee na bul wax tey lu dul ne dangaa bëgg a laaj dara boo bëggee laaj dara daal
wala ñu laaj la dara nee na boobaa na nga mën ngaa wax te bu fekkee tam masalan tey nit ki dalaa laaj dara nee na nga ko tontu waaye nag boo koy tontu na nga ko tontu ci maanaam kàddu gu suufe masalan tey nit mën naa ñëw laaj la dara te lim lay laaj bëggul mu doon loo xam keneen da ciy am wàll daal nee na nga koy tontu rek ci loo xamante kàddu gu suufe lay doon waaye nag bul ko tontu loo xam day kaw ñëpp mën di dégg li ngeen di wax noonu nee na loolu bu ko def waaw tey nee na boo toogee ci jotaay bul wax lu dul ne da ngaa aajowoo ci dara jëm aajowoo ci dara aajowoo lu mel ne laaj kenn dara wala nit ki laaj la dara nga war a wax ak moom xam nga yooyu yëpp luñ ci mën a doon rek da nga ko tontu nee na kon bu boobaa bu loolu amee na nga wax ak moom bu dee looy laaj nga laaj rek li nga war a laaj yem ca bu dee luñ la laaj nga tontu ci rek ci kem li nga xam moom la laaj te bañ caa dolli leneen waaw ndax dafa yomb loolu nit ki laaj la dara wala mu wax la dara rek nga tontu rek daal di xaabaabal nag jàllaale ci di wax yoo xam ne sax amaana sax jotee wut ak dara liñ la laaj mais buñ la laajee na nga tontu rek liñ la laaj bu fekkee da nga laaj yow nga laaj rek li nga bëgg a laaj rek yem ci loolu te nga taxoo li nga xam moom lañu wax noppi ndax noppi dafa am njariñ yu bëree ci nekk ndax dina noppi maam sutura mu ngi ci nekk noflaay it mu ngi ci nekk ndax dañuy wax ne képp koo xamante ni wax na rek dana feeñ nit ki bu waxee rek feeñ waaw mooy nag say ayib na nga koy suturaale li nga xam moom lañu wax noppi ndax noppi noflaay gu maanaam am solo moo ci nekk ndax say sutura say ayib yi nga xamante ni moom nga amee saa boo noppee rek mu suturawu waaye nag saa boo waxee rek day daal di feeñ waaw ndax dañuy wax ne ku wax rek feeñ waaw mooy nag say ayib na nga koy suturaale ci li nga xam moom mooy noppi nee na tamit nit ñi buñ la waxee loo xamante ni maanaam lottu nga ci ab tontu ko lottu nga ci tontu ci loolee nee na defal noppi muy sab tontu ndax bëraa na wax yoo xamante ni kat noppi rek mooy ab tontam ndax duunu ne luñ la wax rek danga caa war a tontu nii lu ñu wax rek nga tontu ci ndax bëraa na wax yoo xamante ni noppi rek mooy ab tontam waaw ndax nee na su fekkoon ne wax dafa nekk xaalis kon nag bu boobaa noppi kon dana nekk li nga xam mooy wurus ndax xam nga ne wurus moo gën a kawe xaalis moo gën a foor foofu ok kon noppi dafa am njariñ lool waaw ni nga xamante ni maanaam noonu lay suturaay doomu aadama bi ci ay mbiram nga xamante ni foofu tamit da ngay bàyyi xel ne tamit bu fekkee wax la joo xamante ni maanaam dafa doon loo xamante ni xam li ñu wax ne rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti baraana wax yoo xamante ni nopp nga ak tontu mooy wax joo xam ne amul njariñ nga xam nit ki da ko wax nii rek amul benn njariñ su boobaa loolu li nga xamante ni mooy ab tontam moom mooy noppi waaye bu fekkee wax ji loo xam ne ju am njariñ la moom ma nga caa tontu ndax su boobaa day doon loo xamante ni tiyaaba lay doon joo xam day ñëwaat ci yow ndax wax ju baax da nga kaa war a def soo ko defee day am njariñ loo xam day jugee ci maanaam ci wax jooju di la jariñ yow it waaw bukk te wax yoo xam waxi caaxaan dong la nga xamante ne amul benn njariñ waaw lu mel ni nit ki sosal la dara wala mu waxal la dara nee yooyu yëpp maanaam bu ci tontu waaw nee na daal say ayib daal na nga ko suturaalee ci li nga xam moom mooy noppi waaw nee na boo noppee rek maanaam sàng sa bopp sutura waaye boo nekkee di wax ju bëri rek da nga wax ba wax dugal sa bopp fi mu toll nii ci maanaam kàmb mu ne wa isa jaaxalaka ndem réere na la ahadun kenn faarid na nga dëddu anhu walif ko walazim na nga tàqu asumta noppi kama xaala comme ni nga ko waxee allahu yàlla taala kawe na mu ne woon wa arid na nga dëddu anil jaahilina walis way xamadee wa isa qaatabahumu bu ngeen waxanteeg al jaahilina way réer ñi mooy way xamadee qaalu na ngeen wax salaaman jàmm nee na bu fekkee ne nit ki daf laa réere xamul say mbir ba tax na mu lay wax loo xam wax ju ñaaw la wala mu la koy def wala mooy jël yenn kàddu yi di ko teg ci sa kaw ngir rek réer la xamul say mbir nee na kat kookee na nga ko dëdd tabul nekk sax di waxanteeg moom di jëmale fu kenn xamul waaw nee daal yow boobaa yow bu nit ki daal bu la réeree ba tax muy wax ci yow naka su dul noonu wala mu jàppee la fenn fa la mu dëkkal la fenn fi nee na boobaa kookee yow fa enridu xannu na nga ko dëdd rek yow waaw yow diggante sa diggante ak doomu aadama yi wur laa li la nga xamante ni moom la doomu aadama yi fi ñu lay dëkkal loolu amul njariñ fi la yàlla dëkkal rek moo am solo fexeel ba yow sa diggante ak sa borom jag doomu aadama yi nag fañ lay siintu ak fañ lay dëkkal ak fu yooyu noonu nee na boo loolu bu mu la yitteel waaw nit ki daal bu fekkee daf laa réer ba tax mu dëkkal la fenn wala mu lay wax leen wala mu lay xasaka ŋàññi nee na fa enrir anhu te nee na boobaa tamit fa wala zim na nga tàqu as sumta noppi nee na foo tool rek yow del noppi
ni nga xam noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala waxee nee na ci alquran dafa waxoon sallallahu alayhi wasallam ne ko wa aarid anil jaahilina dëddul ñi nga xam ne dañoo réer xamadi nga xam xamuñu nee na ñooñu na nga leen dëddu foo xamante ni nag wa isa xaatabahumul jaahilun qaalu salaaman bu ngeen di waxante ak ñoom nee na xam nga nit ki moom li ne ci moom rek moom lay mën a wax nee na yow nag bu fekkee nit ki dafa indi ayam di wax ju ñaaw di ko jëmle ci yow toujours rek yow fexeel ba wax jàmm rek génn ci mbir yi waaw nee na bu fa nekk di xuloo ko nangam ak yu mel noonu yow waxal jàmm rek te génn ci waaw mooy di alquran di taggee ñi nga xamante ni mooy maanaam ibadur rahmani allazina yamsuuna ala al ardi hawnan mu ne wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman suñ borom nee na sama jaam ñu dëgg mooy ñi nga xamante ni ñoom allazina yamsuuna ala al ardi hawnan waaw nee nag ñooñu tamit wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman nga xam yàlla moom moo taggee ñooñu nga xam ay jaam dëgg lañ loolu leen taggee ci alquran waaw mooy nag nit ki bu fekkee dafa laa réere ba tax mu lay wax ak yenn yi di la def yenn yi nee na yow dëddu ko rek te bàyyi ko waaw kama xaala comme ni nga ko waxee ash-shaa'ir woykat ba nee na am na woykat boo xam ne dafa waxoon ne wala xadd amurru baraana ma romb alal aimi ci aji iñaan ya subb nii mu dem a ŋàññi nee nag nu may def wa aifu ma fegu su ma aqul topp ma wax ne laa yaani nii jubluuma waaw nee na wa an na tasaababu naka ŋàññante tamit waaw nañ firi bayit boobu ci kaw ba pare wala xada amuru baraana ma romb ala la imi ci aji iñaan ya subbun ñi mu di ma ŋàññi wa aifu ma fegu su ma aqul topp ma wax ne laa yaani ni jubluuma nee na ab woykat dafa waxoon ni baraana ma romb kat aji iñaan aji doyadi aji ñàkk solo nit ku ñàkk solo nit ku doyadi nit ku iñaan mu di yëkkati ay kàddu ñaaw jëmale ko ci man dama ko wax nee na boobaa xam lan laay defam nee na kat damay fegu rek daal di wax ci sama xel ne kii da waxut ak man te amaana sax man xam naa ne kii carrément man lay waxal waaye ngir man ma noppalu damay wax ne kii daal waxuma rek daal ciy génn daal di dem sama yoon waaye nee na duma fa nekk di xuloo duma fa nekk di werante ndax yooyu fi ne fa jut dara xuloo baak werante ba leneen lu garaaw rek lay gën a indi mën naa indi xeex mën naa indi dóorante mën naa indi gaañan mën naa indi sax rayante mu ne man daal su ma rombee nit koo xam ne dafa iñaan soxot di ma wax loo xam lu ñaaw la loo xam man yëllu ci man xam naa ne melu ma nii nee na kat man su boobaa duma fa nekk di ko naqar xam na may defam nee na damay fegu rek wax ci sama xel ne kii de waxuma xanaa xëy na keneen lay waxal daal di koy romb dem sama yoon ok mu ne wa anna tasaabu naka ŋàññante wala kaasu bi ak fenalante min aqbaxil xisaali bokk ni ci gën gaa boni jikko wa aqbaxil axwaali ak gën gaa boni ay mbir nee na waa na kasrata dax ke nag bëri ak ree nag tumiit dana rey alxalba xol ba fa in arata nem bëgg nga an tafuusa nga texe bi ridaa rabbika si ngërëmul sa borom fa xallil na ngay néewal ak dax ka ree xaala wax na allahu yàlla taala kawe na fal yadxaku na ngeen ree xalilan lu néew loolu waxoon na ko ci ginnaaw daf ko indiwaat ci biir bi ngir saraawaat ko mu gën a leer mu ne li nga xamante moom mooy ŋàññante mooy ŋàññalante xasante xuloo ŋàññante wax lu bon waxante lu ñaaw ak li nga xam mooy fenalante neen yooyu yëpp dafa bokk ci jikko yi nga xam mooy jikko yi gën a ñaaw bokk ci ay mbir yi nga xamante ni tamit mbir yu ñaaw la ndax ka nee na tamit li nga xamante ni moom mooy ree gu bëri tamit nee na day rey ab xol nit ki bu bëri lee ay ree rek bu yàggee xolam daal di dee ndax nee na bu fekkee da nga bëgg a tuufu am sa ngërëm lu borom subhaanahu wa taala muy li nga xam ne ñëpp mu lañu bëgg te di ko sàggu nee na kan boobaa kon nee na da ngay néewal sa ree ndax suñu borom moo wax ci alquran ne fal yadhaku qalilan na ngeen di néew na ngeen di ree lu néew a néew waaw mu ne wayn tojaas nim toogaale nga man koo xam yakun daa nekk asaman di gën a màgg min ko ci yow fala tadxak bu ree ada tabasuman walis ak muuñ wa fil kalaam yi waaw wala takkun bul nekk murtasen ay yolomal fil kalaam yi ci wax ga wala takkun bul nekk murtasen ay yolomal fil kalaam yi ci wax ja ma ak moom fa innoo nag moom lam yaxsun rafetul kon na nga nekk saaken di aji dal
xataa yu xaawila ndare bu daa sàkku al kalaaman wax min ko ci yow fa qaatibhu na nga waxante moom izan boobee xadra maraam kem la mu sàkku fa innahu naka moom al adabu fa innahu naka loolee adabu mooy teggin fastaxmil na nga jëfandikoo bi ci moom fi xaqi ci xàqam xii na sin ci waxtu woowee wantam xi na nga yeewu nee na bokk na ci ay teggin bu fekkee da ngaa toogaale ak koo xamante ni moom moo la mag nga xamante ni ci dañ koy màggal mu am daraja di kilifa nee na soo toogaale moom bañ wax loo xamante ni kat lu am xorom la nee na bul xàqataay bu reyee lu dul ne da ngaa muuñ nee na ngay muuñ rek yem ca waaw te it nee na bu fekkee da ngay wax ak moom bul yolomlu ko rek ci wax ji waaw laa takkun bul nekk mutasin aju yolomlu ko fil kalaami ci wax ji maaw ànd ak moom fa indoon nag moom la mu yox suñ ko rafetul nee na bul nekk ko xam da ngay yolomlu ko rek ci wax ji waaw nga xamante ni booy wax ak moom nee na ngay wax bul wax ak moom lu dul ne rek li nga xamante ni moom la sàkku ci yow bu sàkkoo ci yow dara wax ak yow ci yow dara na nga wax ak moom ci loolu rek kem ci loolu waaye nag bul yolomlu ko rek dugalaale ay mbir yoo xamante ni maam bokku ci woon nee na loolu bul ko wax bul ko def te sax bul wax ak moom lu dul ne da koo sàkku ci yow bul jékki-jékki rek commencé indi say waxtaan ak say mbir yoo xamante ni di wax jëmale fu kenn xamul mais daal boo toogee na nga ànd ak dal te bul wax lu dul ne daf koo sàkku ci yow bu waxee yow nag nga wax ak moom ci kem li nga xam moom la sàkku wax ak yow ci loolee waaye nag nee na bu ci dugal lenn loo xamante ni maanaam bokk ci ndax kat nee na loolu jamono jooju noonu kooku loolu moom mooy teggin ci moom maanaam jëflante boobu noonu moom mooy teggin ci kooku noonu ci jamono boobu mais daal boo toogee ko xam kilifa daal nee noonu ngay def mu ne wa in jafaaka ndem béccingal na la fax tamil na nga yenu na nga muñ jëfatuhu béccingalam boobee wa in xafa ndem faqasalu na fal tus ci ran na nga suturaal xafatuhu faqasalam boobee wala tasal te bul deñ moo tasen di aji dogal ngant ilahi ci moom wala takun te bul nekk za xadabin di warum mere alahi ci moom wala tuwaaji xanhu bu ko ne jàkk rek bi nasari ca xool ba fi kulli waxten ci waxtu waay raame xam di aji jàkk bil basari ci gis ga nee na boo toogee koo xam kilifa la mu béccingal la wax la wala mu def la loo xamante ni gis nga ne kat lii kat bukk ci ay teggin mu di la def lii wala mu di la ko wax nga xamante ni nee na mu def la loo xam lu metti ci sab xol la nee na tamit nee na muñ ko rek bàyyi ko waaw nee na nga muñ rek bàyyi noonu waaw nee na bu tamit bu waxee ba nga xamante ni wala mu def la loo xamante ni gis nga ne bokkul ci suturam wala mu la wax li war mu dina ko def nee na su boobaa faqasalu goo nga xam moo la faqasalu nee na nga ko suturaal ci loolee bàyyi noonu rek waaw nee na tamit jamono bu ne rek dee ko dogal ngànt naan ko xëy na kat man maa defi wutoon nii wala xëy na maa juum ba lii am wala nangam ki nangam wax sa wax ju rafet rek daal ci génne waaye nag nee na loolee mu la def béccingal bool mu la béccingal wala mu def la loo xam lu jaaduwul la gis nga ne kat loolu jaaduwul ci yow mu dal ko def nee na nga ko muñ te bu ko ci mere boole ci waaw te nee na tamit kooku tamit kilifa googu nee na saa boo toogee ak moom bul na ko jàkk rek di ko xool jëmale fu kenn xamut nga xam ne jàkk rek maam teg ku say bëgg li ñu naan jàkk nii nga xam ne xefoo maam xooloo su jëmale ne ko jàkk rek nee na tamit loolu bu ko def ndax nee na bokkul ci ay teggin mu ne yaa ni li ma jublu an na min adabil xasani nag bokk na ci teggin rafet yi allah tadxaka ci nga bañ a ree ahadan kenn allah tadxaka ci nga bañ a ree abadan ba faw bi xadrati man ci teewaayu ki nga xamante ni hu moom akbaru moo gën a mag min ka ci yow illa tabassuman ndare ak muuñ wala tasila ci nga baju yolamte ko fil kalaami ci wax ja maaw ak moom illa an yatruba ndare bu daa sàkku zalika loolu mi ngi ko ci yow kon nag fa takallama na ngay wax ma ak moom ala xadri ma talaba ci kem la nga xam moom la sàkku fa innahu na ko loolu ya adab mooy teggiña fii xaq yi ci xaqam xii ne sin ci waxtu way wa in jafaaka ndem béccingal na la faxtami na nga muñ waaye faxtami na nga yenu mooy na nga muñ rek jëfatu ak béccingalam waxta seen na ngay dog ngant ilahi ci moom wala tuwaajihu bu ko ne jubale wala tuwaaji bu na ko jàkk bi basrika ci gis ga wala tuktir bul bëril an nazara xool ba ilahi jëmi ci moom fa zalika loolee laysa min adabi déet muy bokk ci ay teggin dafa saraawaat rek li nga xamoon la waxoon mu ne bokk na ci ay teggin yoo xam dafa rafet rek mooy nga bañ a
boo toogaalee koo xamante ni moom moo la mag féete la mag ci ak kaw féete la kaw ci ay at wala muy kilifa nee na bul di ree gu am kàddu nee na boobaa booy ree rek na nga muuñ yem ci looleem teyit bul wax ak moom lu dul ne daf koo sàkku ci yow te boo sàkkoo ci yow nga wax ak moom nee na bu boobaa kat na nga wax rek kem la nga xam moom la sàkku ci yow waaye nag nee na bul ca dugal leen loo xam ci bokku ci maam xaabaabal ci wax ji daal jëmale fu kenn xamut di ci dugal ay yeneen wax yoo bokk ci nee na loolu bu ko def nee na waxal rek kem li nga xam moom la sàkku ci yow ndax kat loolee moom mooy ay teggin te mooy àq ji nga xam moom moo war ci jamono boobee ci sa diggante ak moom nee na tamit boo dee wax ak kilifa mu wax ba maanaam wax la loo xamante ni gis nga ne kat lii kat waru ko woon a wax te it waru la woon a wax lii wala warutoon a deflante ak yow nii wala warutaan jëflante ak yow nii nee na kat nee na loola bëcc ngel gu mu la def nag nee na muñ ko rek bàyyi ko rek nëbb ko bàyyil noonu rek te it jamono bu ne dee ko dogal ngànt xëy na kat maa juum wala maa defi nii ba tax nga def nii rek xëy na maa juum daal waaw indil toor bi daal ci sa yow rek ci sa bopp jëmale ko ci sa bopp waaye na nee na bu ko jëmale mukk tey nee na boo toogalee ak moom bu ko ne jàkk rek di ko xool bañ a xef nee na loolu tamit bu ko def bul bëril daal ak xool jëmale ko ci ak ci moom ndax loolu bokkul ci ay teggin waaw